Donc il y a des mesures qui seront prises quand même pour sécuriser les lieux avec l'appui de la police nationale et on va continuer les opérations. D'accord, en wolof. Donc man maay commandant Martial Ndione, commandant groupement d'incendie et de secours numéro 1. Donc tey ci suba 1h dañoo woo pour benn bâtiment bu daanu juróom benn minute après engins yi njëkk yi egg nañ sur les lieux liñ fa gis mooy benn bâtiment bu ñu doon defaraat benn côté bi yëpp a daanu donc ñetti étages yi bilan bi ba tey à 13h c'est 17 victimes 12 yi c'est des blessés 11 yi évacué nañ leen kenn ki faj nañ ko sur place gis nañ également 5 corps sans vie mooy ñi nga xamante ni seen proches yi ñoom ñooñu ko déclaré woon donc gis nañ ñëpp ñi ñu déclaré woon ne gisuñu leen mais n'empêche opération yi dañ koy continuer parce que il faut que ñu dindi gravaay ba egg ci plancher bas bi pour mën a pour mu wóor ñu ne information yi ñu amoon concernant les personnels yi nekkoon ci bâtiment bi c'est fiable donc pour cela police dina continuer di ñu sécuriser def benn périmètre de sécurité merci. D'accord, merci beaucoup.